أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba tey lañuy ñëw si bindam ñaar fukkeel ak ñaar si tafsir téere bii da al Axdari muy wax si mbiri julli ba léegi rek mu ne waman naadaahu ko xoona ko ahadun kenn fa qaala mu wax lahu ñeel ki kay xoo subhanallah kuriha sibna loolu mu def de waaye wa shahad wér na salaatuhu jullem nee na nit bu fekkee day julli am ku ñëw xoo ko mu nekk si biir julli gi mu wax ko ne ko subhanallah nee na loolu dañu ko sib bëgguñu kuy julli def ko waaye loolu nag du tax ñu ne julli gi wérut wa man waqafa ku taxaw na mu fil qiraati si jàng walam yaftax te gàggante wut ko alayhi si gag googu ahadun kenn taraka na bàyyi tilkal ayata boobule aaya wa qara'ata mu jàng ma baadaha la nekk si gannaawam nee na nit bu fekkee day jàng ba si yàgg mu gàgg si njàng mi bam gagee nag kenn gàggante wut ko na bàyyi loolu mu doon jàng mu dem jàng leneen da doon jàng ba si yàgg mu gàgg bam gagee mu ñëw benn yoon taxaw mu ñëwaat taxaw mu ñëwaat ñetti yoon taxaw te kenn gàggante wut ko day bàyyi loolu mu doon jàng mu dem xool leneen mu jàng si ngir bu pare mu rukon doro mën a eggali julleem moo tax ne fa in ta'azzarat bu ngantañ loo alayhi si jàng leneen rakaana rukon bu fekkee nag moom loolu kese la mokkaloon nag mëntu jàng leneen kon day rukon mu doyloo loolu mu mot lee noon julleem wala yanzuru bu mu xool mushafan kaamel bayna yadayhi si kanamam waaye nag du xool kaamel si kanamam ndax saar rek loolu du tax ñu gisee toggu naan ko boo mëntu jàll da ngay xool kaamel bu la jàllale illaa ay yakun ndar dafa nekk moom taxaw boobu fil fatihati di xamee si fatiha kon fala budda det jaas min kamaliha si matam bi mushafin si kaamel aw xayrihi wala lu doonut kaamel ndara nag gag boobu mu def dafa nekk si fatiha nee na bu nekkee fatiha ala kulli xaalin da koy matale moo xam day xool kaamel mu motaleku wala day génne téléphone am dugg si application bi xool kaamel bi motali ko wala daal moo xam waaye fatiha moom ala kulli xaalin day mat si julli moo tax mu ne illaa ay yëkkoon ndar dafa nekk waqaf boobu te mooy taxaw bi fil fatihati di xamee si fatiha kon fala buddi det jaas min kamaliha si matam bi mushafin si kaamel aw xayrihi wala lu doonut kaamel fa in taraka bu bàyyee min ha si fatiha ayatan benn aya sajada na sujud qabla salaam njëkk sëlmal wa in kaana bu nekkee nag ak fara lu gën a bëri batala yàqu na salaatuhu jullem nee na fatiha ku si bàyyi benn aya dangay sujootal qabla salaam ku si bàyyi lu ëpp benn aya nee na jullem yàqu na wa man fataha ku gàgganti na mu ala xayri imaami si ku doonut ilimaanam batala yàqu na salaatuhu jullem nit bu fekkee dafa gàgganti ku doonut ilimaanam jullem yàqu na masalan da ngay jullee nii si jàkk ji wala da ngay ilimaan bi di julli ba si yàgg mu gàgg yow nga gàgganti ko ilimaan de dina wéyali julleem waaye yow mi ko gàgganti te ilimaan jiitewul la yow moom sa julli yàqu na wa man fataha ku gàgganti na mu ala xayri imaami si ku doonut ilimaanam batal yàqu na salaatuhu jullem wala yaftahu du gàgganti ala imaami si ilimaanam illaa ay yantazira ndara dafa muñandiku alfatha gag ba aw yufsida wala mu yàq al maana baat bi ilimaan nag kenn du ko gàgganti lu mooy dañu ko muñal bu demee ñëw taxaw ñetteelu yoon bi bu demee ñëw taxaw ñu door a xam ne ilimaan bi kat mëntu jàll ñu door koo gàgganti wala moom baat bi nu ñu koy jàngee moom dafa ñëw soppi ko kon kooku dañu koy teel a gàgganti ngir bañ mu yàq maana baat bi wa man jaala ku windeelu na fikruhu xelaatam qalilan lu néew fi umuri dunya si mbiru haddina naqasso wàññeeku sawaabu fayam walam tabatul te yàqut salaatuhu jullem nit bu fekkee day julli ba si yàgg muy xalaat si mbiru àddina moo xam day xalaat affaire këram wala affaire di toolam affaire di palaasam waaye daal moo ngi xalaat si mbiru àddina nee na loolu du tax jullem yàqu waaye nag fay gi nga xamante ni moom la war na am si julli gi dañu koy wàññi wa man jaala ku windeelu na fikruhu xalaatam qalilan lu néew fi umuri dunya si mbiru àddina
ànd ak loolu yëpp sax dañoo sib nit di julli di xalaat ci mbiru àddina ndax dër suñuy jàng si gannaaw waxoon nañu nuy jullik maanaam jullik ñu ragal yàlla yi nu mel waxoon na ko ba mu leer. walam tabtul te du yàqu salaatu julleem wa man dafa ku puus na almasiya aji romb dafa jëñ la ñu koy wax ci olof waaye mooy puus rek ku puus kii romb ci kanamam wa man dafa ku puus na mu mooy ku jëñ na mu almasiya aji dox bayna yaday ci kanamam aw sajada wala mu sujud ala ziqil jabhati ci génn wàllu jëhëm aw sajada wala mu sujud ala tayyatin ci leem-leem aw toyyatayni wala ñaari leem-leem min imamati ci kaalaam fala shay a deddara xale yi di ko si war mu ne bu fekkee nit day julli amu ko romb ci kanamam mu dal di ko puus wala moom dafa sujootee génn wàllu jëhëm wala moom dafa leem kaalaam gi si jëbi mu sujoot si wala sax dafa triplé lem bi ñaari lem la ko def mu sujoot si nee na loolu yàqu dara si julleem wala shay a deddara fi xaalabil xay i si nat ak wuccu wala xala si ak gàll fi solaati si julli nee na nit bu doon julli ba si àgg maanaam wuccu not ko génn nee na jullem gi du yàqu wala gàll not ko génn jullem gi du yàqu waaye nag ala kulli alin bu fekkee ne maanaam wuccu bi génn dem na boo soppee ko ba xam ne sobe am na kooku moom lu gën a not mooy dañuy jàpp ne dafa yàqu ndax sobe moo ko gaar si julleem ba tey rek muy wax si jamaj mu ne wa sahwul maamumi jamaj ak maamum yaxmiluhu dana mu ko xenu al imaamu xilimaan illaa ay yakuna ndara dafa nekk min naqsul faridati si wàññeek farata mu ne maamum bu jamajee si julli gi ilimaanam moo koy yenu lu mooyee maamum bi dafa wàññi farata kon de ilimaan bi du ko mën a yenu wa isa saha bu jamajee al maamumu maamum aw naxasa wala mu gëmmentu aw soxima wala ñu tàncu ko anir rukon wala sumuy rukon wowata moom fii xayril ula nekk na si lu doonul rakka bu njëkk bi fa in tamia bu xememee fii idrakil imaami si dap hilimaan qabla rafen yi njëkk yëkkatiku hilimaan mina sajdati si sujud azaniyati bu ñaareel rakaana rukon wala xiqahu mu dawi ilimaan masala bi mooy maamum bi day julli mu gëmmentu taxaw di nalaw ba nit ñi raw ko wala moom dañuy julli waaye sàpp yi ñoo xat ba nit ñi rukon ba siggi te mu mënu rukon bu yaakaaree ne moom mën naa rukon siggi dem sujjóot benn sujjóot ñaar xànd ak ilimaan jóg maamum bi loolu lay def wa isa saha bu jamajee al maamum aw naxasa wala mu gëmmentu aw ruuxima wala ñu tàncu aw suuxima wala ñu tàncu ko anir rukon yi wala si muy rukon woowata moom maamum bi fii xayril ula nekk na si lu doonu rakka bu njëkk bi fa in tamia boo xememee fii idrakil imaam si dap hilimaan qabla rafin yi njëkk yëgatu hilimaan mina sajdati si sujud azaniyati bu ñaareel rakaana rukon wala xaw mu dabi hilimaan wa in lam yatma boo xememun nag moom maamum bopp taraka na bàyyi ar rukon ba wa tabia mu topp imaamu hilimaanam wa qada mu fay rakaata raka fii mawdiha si barbam baada salaami imaami si gannaaw sëlmal ak hilimaanam mu ne bu fekkee moom yaakaarul ne moom dina mën a rukon bu jot dam sujot benn sujot ñaar ànd ak hilimaan kon de day bàyyi loolu mu topp hilimaanam moo tax wa illam yatma bu fekkee ne xamamut moom maamum bi taraka na bàyyi loolu ar rukon wala xaw wa tabia mu topp imaamu hilimaanam wa qooda mu fay raka fi mawdia si barabam ba'da salaam imaam bu pere rek bu ilimaan bi sëlmalee moo xam ne moom am na farata bu ko ilimaan rawee kooku nan lay def mooy da koy indil raka ndax waxoon naa ne raka farata kenn du ko sujootal da koy indil raka beneen raka la koy indil bu nekkee raka bu war a am fatiha char la kan ko saalika noonu la ko da koy defal fatiha char moo tax mu ne wa tabia mu tab imaamu imaam qada mu fay raka fii mawdia si barabam ba'da salaam imaam si gannaaw salmal ilimaan wa in saabu jama jaani sujud wala sujud aw suuhima wala ñu tànc ko aw naxasa wala mu gëmmentu xataa xaama ba jóg al imaamu hilimaan ila rakaat jëm si raka ora beneen sajada na sujud wa in tamia bo xememe fi idrakil imaam si dab raka hilimaan qabla rukon yi njëkk muy rukon wa illa bo xememut tarakahu na ko bàyyi wa tabia mu topp al imaamu hilimaan wa qada mu fay raka ora beneen ba tey tamit bu fekkee ne si sujud la amee moom sujootut bu yaakaar ne mën naa sujud ñaari sujud yi damay ànd ak ilimaan te ilimaan di ko raw loolu lay def bu ko yaakaaru nag day bàyyi mu topp ilimaan ba tey tamit mu fay benn raka waxay su qadaa fu mu fi fay raka nag fala sujud de sujud alay di ko si wat
illaa ay yëkkoon ndax dafa nekk moom maamum boobu saa kan da sikki fi rukon su rukon bi sujud mu ne saa bu fayee nag sujud du ko si warante lu mooy moom dafa nekkoon di sikk ndax man est-ce que nekkoon ne man rukon woon naa sax wala muy sikk parce que man sujootoon naa bu fekkee sikk da si amoon kon bu fayee tamit du tee day sujud ba'da salaam ngir jege ko julli gi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin masala yi nag dafa xaw a xat moo tax daanaka leerul waaye daal bu fekkee dañu ko rawee si sujud wala ñu rawee ko si rukon te yaakaarul ne mën na koo defar ngir dabi ilimaan day xam ne am na ngantay dabi ilimaan mu topp ilimaan bu pare mu fay rakaan ndax farata kenn du ko sujootal wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil